Sidi Bara Amay ya marhaban ñoo ngi lay ndokkel ñoo si yoonu Chine Xalilulaay ala biir Sidi Bara Amay Xalilulaay yas jaarama ibnu Abdalaay bilaay amoo kem ci lislaam Sidi Bara Amay keroog jumaa ja mu ñuy tàggu de jëm réewu Siin dolli na suñuy xoli liimaan Sidi Bara Amay ba ñuy julee jumaa boy salmal bàyyi ne Aliou Diagne ne leen nañu sant yàlla gaañi Bara Amay Aliou Diagne nga naan mbooloo mi min kay wax ak yéen nee na nañu sant yàlla gaañi Bara Amay ñu sant yàlla julli ci yonen toog di déglu min ka jëmmam janga mel ni tontóor Sidi Bara Amay mu dellu na Seydi Aliou Diagne waxal ma mbooloo mi ne leen maa ngi leen di tàggoo Sidi Bara Amay Aliou Diagne nga naan mbooloo mi min kay wax ak yéen nee na moo ngi leen di tàggoo Sidi Bara Amay mu dellu na Seydi Aliou Diagne waxal ma mbooloo mi nañu sa